Rewmi 24 TV. mi ngoko li nak wa Pastef lay ko am ngay parene fo dem ñu lay teral jox ay teral gis ngeen ki laax lañ ko jox mu top di xéwalu bu baax baax mu mel ni neex na way am na ci fier ñu wan ko xol bu rafet wan ko ay kanam leer di leen jox laax yéen nga gis ki tamit mom boisson la yor di xel rek di ko jox patriote yi nga xamantene dañuy parene ki nga xamantene mom moy Bassirou Diomaye Faye mu doon lo xamantene dal amul fenn ndax ñeneen ñi rek ñom ay parrainage dal dina leen jafé lool waye ñom wa Pastef dal gis nañu ne rek fu ñu dugg rek di wax ne dañuy paré fofé dañ leen di yaatal di kaf ak ñom di reeb ak ñom do rax ci dooli di leen jox ay tiranga yeen nga gis fam bi jox la keneen ki tamit mi ngi waat ñëwaat yor ay bitel boisson di xéli rek di ko jox patriote yi ñuy naan mu doon lo xamantene kon Pastef ci xol yi la nekk ginaaw rek ba nga xamantene parrainage ci dal fi ñi wax ak yeen ni kon dal di nekk 3 jours yo xamantene ñom ña ngay collecter waye dal fu ñuy dem rek dal nit ñi da leen di xëccio di leen ran mu melni loolu ñom rek ñoko am ci wa opposition bi fi ñi wax ak yeen ni kon